champion bu am solo ci réew mi. taxaw ak champion. ma taxaw ak champion boo xamante ni tey kenn dootu ko laajte kooku mooy kan muy Wouly di nit ku baax di nit ku yaatu di nit ku laabir tey nag yaakaar naa ni buñ nee Wouly ni Lamine Samba mais buñ nee Wouly ni réew mi tey Lamine Samba am tudd mu toll nii mu ñëw teew Wouly ma lay laaj lan nga lié ak Lamine Samba ba tey bésam bii maanaam kenn jëkku la fi. asalaamaaleykum damay sant yàlla sunu borom du Seydina Mohamed sant samay waajur di ñaanal sama papa yàlla yokk ay leeram di ñaanal sama yaam yàgg di sant sama sëriñ si Xabaan Mbakke di sant waa Sénégal gépp Lamine Samba di sama xarit nag Lamine du man dong Lamine mbëri yëpp amul mbër mu mag amul mu ndaw ñëpp la boole yemale ñëpp ay xaytam lañu Lamine ñëpp la jàppale tey ngentem lii benn mbër war a koo na raté ñëppoon na ñëw parce que ñëpp la jàppale te nit bu ko xeebal bésam to am doom dafa neex kon tey bu ko yàlla mayee doom lu ma jàpp dinaa ko baax maag moom fii mu ne chaque jour ñooy ne comprends nga jour bi aji magat di dem hôpital pour matu ni ko jigéen ñi waxee fii la ma fekk ci kër gi maag moom ak Jamaïcain parce que léegi dañuy liggéey nu ñett maag moom ak Jamaïcain fii lañu fekk keroog aji magat di dem hôpital. mais yéen dafa mel ni bi ngeen àndee Gambie ak léegi da ngeen a indi leneen lu bees tax. Lamine rëccuwuma sama ànd ak moom man Wouly maa ko wax yàgg naa fi nag nu nekkoon ay xarit mais mosuñoo ni ñu dugante mais rëccuwuma ko man rëccuwuma ànd ak Lamine Samba rëccuwuma sama ànd ak Jamaïcain parce que nit bu ànd ak moom gis nga yàlla mooy boole ay nit depuis Gambie ba léegi ñooy ànd man ak Lamine guddeeg bëccëg dem maa ngi fi bak dem maa ngi fi chaque jour maa ngi fi ñooy ànd di liggéey suñu business léegi sax jël na ma consultant TFM xam loolu yombul. loolu kañ la. keroog nee na ma Youssou Ndour ci boppam moo ko nuyu na ko ina Wouly xam nga loolu yombul moo ma ko may Lamine dafa soxorul dana ma ñëwal TFM saa yu la neexee nga waxal lu la neex defal lu la neex parce que Seydina Mohamed amut reporter bu nekk ci Sénégal bu Lamine gënu xol kuy wax ci lam amul ku ci Lamine xol bi moo rafet parce que sëñ Bamba dina tooñ mbër nag dina wax lu ne mais xolam boo ko jegewul doo ko tooñ yi encouragement la rek ak a baax c'est que mbër il faut nga moo nekk ak mbër mooy di ko tooñ muy am jom boo daanoo ñu Wouly daanu na xas ma bu allegee damay xalaat Lamine Samba. waa léegi Wouly dafa am loo xamante ni kaane yàqul mbaxal mu ne su ko cee bañ a dugal muy sa diggante ak liiru man dama déggoon contrat bi yàlla dogal ñu ni le 8 bërki de moo njaay ma dégg ñu ni liiru dem na États-Unis lu xew. liiru jaan dafa tas yaakaar dafa woor man maa ko wax parce que liiru daaw saa yi Talla Ndiaye xam ne li may wax daaw saa yi wax dëggu si la kenn xamul liiru jaan ci réew daaw saa yi amul promotion liiru jaan bu ko nit ñi xamee grâce à man la Wouly bu ko nit ñi xamee di ko bëggee di ko sax suivre ci YouTube bi ginnaaw yàlla sunu borom man mii maa tax ak Jamaïcain promoteur bi. lan moo tax merci liiru jaan yàgg na fi di bëre ba na fekk mbër bu ne amut promotion amut xeexewut kenn xamu ko. ah non mais moo Xaadim Ndiaye ñëpp dégg nañ ko. non moo Xaadim Ndiaye merci moo Xaadim Ndiaye est-ce que am na ci visa moo Xaadim Ndiaye dem na déposé ci visa ñu mayuñu ko ñu resté ko di yegg na bëgg a won réewam ginnaaw dem moom nag moo xam li tam mu am njaboot am soxna bëgg a won sa réew ginnaaw dem mais man de sama réew dama ko bëgg lool néew ma nag duma tukki parce que tukki baax na trop mais même Modou yi nekk diaspora bi sax ñu am jom lañu mais ñu ngi sax réaliser
pour ñëwaat seen dëkk liggéey. waaw loolu dëgg la mais sa digganteeg Lirou li ma la ci bëgg a laaj mooy combat bi le 8 la est-ce que di ngeen ko bëri wala du ngeen ko bëri. fan lañ koy bëree mu xaar ba quoi bi des semaine mu dag bi dem États-Unis loolu saboté la nan waxante dëgg saboté la promoteur yi nañu bay di yàqalaate jéey moo ko dagal bee mu dem man maa ko wax jéey moo ko dagal bee mu dem nanu bay di yàqalaate kenn warut a yàqal doomu aadama Lirou Diane man waruma jot avance moom mu jot avance non du avance sax mais jamay kenn da ko xool kaay jël sa avance mu ne ko teel ma sama avance jamay kenn jox ma avance ñëpp woo ko mu waati sëñam neen la 8 damay bëre. non mais dafa am lu ma dégg dafa am lu ma déggoon parce que man dafa mel ni dama déggoon mu ni Jamaïcain dañoo déggoogul ci wàllu prix dafa mel ni ma nga naa ko dafa mel ni yow da nga bëgg a yokk cachet bi. merci lu xew juba woon naag Jamaïcain ci cachet ba pare jam ne ko kaay jël sa avance mu ne teel ma ko Alioune Seye moo am combat bi nu ko waatee mu ne Jamaïcain damay waxaale waat Jamaïcain woo ma ne ma barke Sëñ Touba même bu ma la jël 2 millions ma fekk ko Jamaïcain di ko woo woywu ko Jamaïcain ne woo ma ne ma woo Lirou Diane ne ko maa ngi koy woo na ma wuyu bu ma wuyoo lu ma laaj ma fekk ko. mais loo bëgg a wax da nga bëgg ni yow Lirou dafa ragal wala Lirou dafa xeeb combat bi wala du xeeb. def maa ragal xam na ne maa moon fukkam xam na ne du ma ñeexu ñebe dóor yi ma ko dóor Gambie mu xam ne kii saison fu Dakar arbitre ci Dakar noo mun arbitre dama ko war a dóor ba mu dee moo tax mu daw xam na mais na taxaw États-Unis na wuli yaa ma mon loolu laa bëgg mu def. soo ko mën a am jàmm. waaw voilà na taxaw léegi na waa yaa ma nag wuli loolu am na solo. prise bi nga xamante ni moo dugg Sénégal teñ ni dafay dugg bu ñëwee tey ñu ni am na Dantec bu ëllëgee ñu ni am na fii ci Roi Baudouin nan nga jàngatee loolu. coronavirus bi chaque jour ma wax ko Sénégal nañu bay boog jàngaro danoo ñime jàngaro lool man ko yokk. Sénégal danoo ñime jàngaro dinañ koy yokk ba mu taweku fii réewum Serigne Touba la réewum maam Alaaji Malick réewum sëñ maam Limaamu Laay billaahi wallaahi coronavirus du fi lembe mais Sénégal ñu bëgg jàngoro ñi ko fi andi dëkk nu fi amul benn Sénégalais bu am coronavirus tey yàlla bu du ko am kon nañu arrêté statut masque yi nanu noyoo nanu ndaje yi na am nanu noyoo nanu kaf nañu ree coronavirus du fi lembe coronavirus fii si Sénégal réewum sëñ Touba réew moom Alaaji Malick coronavirus du fi sonal kenn sëñ Sidi Muxtaar astafurlah sëñ Muntaxa ñaan na sëñ Babacar Si Mansour ñaan na waa Laay ñaan nañu coronavirus day dem mais Sénégal nag dañoo bëgg jàngoro. dëgg la Sénégal dañoo bëgg jàngoro te loolu muy lu wér muy wax ju leer muy wax ju toog mat ànd ak nag télévision bu mag di Grand Théâtre TV loo koy conseillé ak lan ngay wax nag ci télé bi ndax nag gis nga gars yi dañoo jar a ñaanal ndax ñeem buñ leen déggee moom Grand Théâtre TV da cee am solo rawatina directeur bi di Talla. fi sama télé la xam na ko fii Grand Théâtre moom si di bëri na mais bii moom sama télé la Talla mi bu ma ko woon inee ne ko nan dem Touba mu ñëw taa ñu dem site bii moom sa dëgg sama site la mais Père Mbow kenn du yow yaay borom Géejawaay mais nag waroon ngaa wax Lirou Diane ne ko taxawal waroon ngaa wax Lirou Diane ne ko parce que Balla Gaye 2 c'est un lion ba ma gisee Lirou Diane dem ca Lac de Guiers laa xam ne du bëre Lac de Guiers rasukat la ba mu demee ci Lac de Guiers ànd ak moom xam nga biñ jógee Gambie daa ba bala dem ca lat ba mu demee ca lat laa xam ne day tappale. kon loo bëgg a wax premier combat bi mu demoon ci Balla Gaye 2 dafa nar a bëri léegi deuxième combat bi dafa dem ci Lac de Guiers nga ni kon mu nar a bëri lu waral lool. Lac de Guiers day rasu. da koy bu rasuloo buy bëre wuli da lay rëy te bu doon Balla Gaye loolu la lion de Guédiawaye da ko naan demal même bu la lay rëy demal bëre maa boog Balla c'est un lion mais Lat Seto. yow daal bi nga gisee mu jaaxal na ma ci Lac de Guiers rek la ba ma gisee mu ànd ak Lat ca géej ga laa ne Lirou Diane du bëre Lat ku ànd ak moom rasu buy bëre day ragaloo wuli da lay rëy wuli la moon mais bu demal ca Balla Gaye da ko naan demal nga bëre ba pare dem États-Unis. voilà kon Talla tey wulee ngi nii taxaw
bul daw bul arrière yow yaa wax li nga wax loolu Lirou Diane dégg na ko ma nga ca États-Unis ñu wax ko ci télévision bon bi di Grand Théâtre TV Talla na nga déglu version bi nga xamante ni mooy version Lirou Diane am na lu wulli wax ci télé bu mag bi la ko waxee loolu archive la dañ koy bind teg di déglu nag Lirou Diane su ëllëgee lan lay tontu ci wax ji. Lirou warta waxati ci làmb won na réewam ginnaaw dem États-Unis na toog liggéey bay ñu ak sunu réew ñu liggéey man nag bientôt maa ngi États-Unis mais damay dem seeti samay fans ak samay parce que loolu dafa baax tukki am na solo parce que ñi tukki moodu yi tukki ñu am jom lañu tey boo xool kër gu rafet goo fi gis moodu ko moom oto bu rafet bu ñëwee dañ koy dawal Lirou Diane nag dafa yéex dem dafa bay boo màggat doog a dem daaw na tee dem ba muy xale. mais nag yow dafa mel ni ñàkk bëri bi mu ñàkk bëri combat bi. miti na ma moo waral yenn saa yi ngay dóori xeex. dafa ma miti mais di gërëm Kara Mbodj Talla Kara Mbodj barke sëñ ba kenn gën ko ci réew mi Kara Mbodj ak magam Ablaye Mbodj ak magam Naar Mbodj Kara dafay gis xaalis bu bari may ma ko Kara Mbodj international sénégalais. fi ma lay jàppalee foofu rek mooy Kara xale bu am jom la xale bu baax la may ñaan keroog maa ngi dégg nga koy ñaan mais loolu la Sénégal di ñaan Aliou Cissé nanga ñu woowal Kara Mbodj bu doon 2 matchs la wala 3 sax mu def ko ndax loolu charme la boo xamante ni moom la Sénégal di xaar ci moom waaye moom la Sénégal di xaar ci ki nga xamante ni mooy Kara Mbodj ak Aliou Cissé wulli nag yenn saa yi mu dawal message boo xam ne soo ko seetee ba ci biir wax dëgg yàlla da ngay xam ne li mu wax dëgg la jërëjëf. li may wax ci Kara képp a ko bëgg saa yu ma waxee ñëpp a may woon ne ma wul Kara dafa ñëwaat te équipe nationale Aliou Cissé même mooy entraîneur bi mais moomu ko parce que ay équipe nationale la ñu wax nan nu wóol joueurs yi mu mën a jouer mais bu mu def affaire rancunier wuyee meloon ak kii wala kii neexuma sama mbokk laay woo non équipe nationale affaire nationale la Kara dafa war a ñëwaat parce que sëñ Bamba dafa baax. Kara Mbodj damay jàppale di yëkkati xaalis bay dama ko jox di gërëm Ablaye Mbodj magam di gërëm Naar Mbodj magam di gërëm soxnaam Fatou Mbaye xam nga loolu am na solo waaye yow Fatou Mbaye da laa war a fay ndax Fatou Mbaye yombul ci wàllu Lirou Diane dem na Tafa Gueye numéro 2 bi fi ak keneen ak Adama Diouf te yooyu combat gën koo mën a neex. jam jox na ma avance maag Tafa Gueye dañuy bëre Tafa Gueye da lay bëreel saye Tafa Gueye da lay bëreel saye Tafa Gueye da ngay bëre saye taxaw na jamay ke man maa ko wax fii ci Grand Théâtre da nga koo wax ci Grand Théâtre TV télé bu mag bi dafay télé boo xamante ni lépp loo ci wax na nga ko xam ndax fii ngay wax ak yow en direct nga ci réew mi Sénégal nga lay seetaan na leer. Tafa Gueye de lay bëreel taxaw na Jamaïque taxawal na ko Tafa Gueye de lay bëreel parce que Jamaïque dafa am jom ne ma même bu ma Tafa Gueye laajee 20 millions dinaa ko fay na nga bëre. Talla dégg nga li mu wax nee na Tafa Gueye de lay bëreel waaye nag Adama Diouf ngay xaar man nag jàpp naa ne ren ci saison bi ñu ne ki nga xamante ni mooy wulli waru cee mën a. waa Mbour exclusivité fii maa ko man Ndoumbé Diop promoteur bi ne Mbour moom it lee mu taxawal sama combat ak Adama Diouf Mbour drapeau Kara Mbodj xam nga loolu dina réew Talla foofu moom yow kese yaa ko am man Ndoumbé gëm-gëm production mu ngi Mbour léegi mu taxawal sama combat ak Adama Diouf Mbour drapeau Kara Mbodj mais fii Dakar Tafa Gueye de laa fi bëre Jamaïque moo ko teg mais Mbour Adama Diouf wulli drapeau Kara Mbodj lee mu tax bëgg naa nga xam ni wulli dafa mel ni Tafa Gueye de mi nga jël ak Lirou Diane bokkuñu. ñëpp ay ñoom ñëpp ay dañu tappale ay mag lañu door rek. Tafa day xeex te dafa gaaw te bërikat la. moom laa gën a soxla Tafa Gueye moom yar dama koy jàpp duma ko daan ko barke Sëriñ Touba. barke Sëriñ Touba Mbakke dama koy duma jàpp ko daan ko na daw na naaw na yoli laaf na arrière na mbiic na fecc na def lu ko neex ma jàpp ko duma ko daan ko barke Sëriñ Touba. Tafa Gueye mi ngi lay déglu. Tafa Gueye actuellement. na daw na arrière na wër na naaw bu naay ma naaw fekk ko fa bu doy ma daw fekk ko fa na fecc na wi war a mbiic na war a mbiic fu mu fekk ma jàpp Tafa Gueye duma ko daan ko ba ma ne waa lii neexul.
mais di ngeen mus a gis kon làmb ju ngeen musul gis ci àdduna ndax Tafa Gueye du liiru jaan Tafa Gueye du yeneen mbër yi Tafa Gueye champion la boo xamante ni si da ngay daw sànniku ba mu daw dajeeg yow jarkandalu wër na ndomba dama la ne maag Tafa Gueye de barke sëñ Bamba du mel ni Tafa Gueye ak Abdou Ndiassé du mel ni Tafa Gueye ak Tafa Mbër dama koy duma daan ko dama koy duma daan ko ba sëñ Touba. tombe ki nga xamante ni tey mooy jamaïcain te xale bu am jom dama dégg léegi naan promoteur bu ndaw déedéet du promoteur bu ndaw promoteur mu mag laa koy woowe ndax actuellement dama gis muy tëgg làmb yoo xamante ni làmb yu yéeme la kon jamaïcain ma lay nuyu te di la ziar di la laaj sa diggante ak Lamine lan moo ko lii. waaw Père Mbow maa ngi lay ziar bu baax a baax di la nuyu di nuyu waa Grand Théâtre di nuyu Talla Ndiaye mi nga xam ne nii tey moo ko géré di ko ziar baax di ko jox wàccuwaayam su ma xarit la su ma léb la di nuyu jotaay bi ñu fi teew yëpp rawatina wulli mii taxaw sama wet Lamine Samba nag ñu liyee man ak moom dañu nekk ay dëkkandoor yàgg ñun ñu nekk xale juddu si seen côté tey papaam yaakaar naa bi muy def soog man maa ko wooyu dëkkandoor yàgg lañ mu yàgg ñu taxawu xam sama démb xam sama tey xam sama ëllëg taxawuma wan ko sénégalais yëpp sama doom la te li muy wax muy dëgg ñu bëri suy wax ci man sax dañu yaakaar ne làmb ñu boole rek wala média bi fekk day lu am tey bu xewlee lu mel nii nit amul lu dul bisam man awma ay millions yu ma ko jox awma lu ma ko defal li ma man mooy mu am bés ma ñëw taxaw si taxawoo ko ci bisam ndax sama bés da ci sonn di ci taxaw loolu moo fi waral sama teewaay tay ji si bis waaw tey ma gis lu yéeme muy depuis bi ngeen jógee Gambie ak léegi nee nga moo la yar sa papa la dëgg la nga accepté ko mais sa diggante ak wulli ak Lamine Samba dafa mel ni dafa am lu bees lu ngeen créé loo xamante ni yow waxu leen ko sénégalais yi mais lu xew. waaw ñun ñëpp yàlla moo ñu boole wulli mi yàlla moo ñu boole te yàlla day boole ay nit tey àdduna kenn xamul. dafa mel ni jigéen woo ko de. waaw ñun ñëpp kenn jigéediwul moromam ndax tey yàlla mooy boole ay nit wulli yàgg na ci làmb wulli day wax sax nit ñi yaakaar ne man damay fay wulli moo may waxal wulli defal na promoteur lu ne wulli mooy mbër mi nga xam ne nii tey jël na doomam tuddee ko promoteur jël na doomam tuddee ko jabaru promoteur kon kii yàgg naa delloo njukkal promoteur képp ku ko lebal teranga fay na la ko maag moom nag wax dëgg yàlla ba ñuy xamante nekkuma promoteur wulli day bëri Tafa Mbër ñëpp xam nañ ne Tafa Mbër parcelle la dëkk ñu invité ko ci benn rajo boobu dama doon woote ci rajo yi ma woote rajo wulli ne ma jamaïcain Tafa Mbër de laay bëri waaye boo ma ñaanalee ma daan xaw ma yàlla na la ñaanal ma man tamit ma ne ko wulli loo ci mënta dégg sa ñaan gi dis na yàlla na la yàlla may ndam kon man ak moom dañoo yàgg moo tax bi ma ñëwee sama première journée may tëgg lamb may leen du Dakar de waaye du ma tëgg lamb te tëgguma ci wulli kolëre moo ñu boole mu ngi nii bi ma koy tëggal Ndar di ko fa yóbbu prix bi ma ko fay ay nit nee nañ ma soo ko naree fay wulli demal ba Ndar nga fay si 5 mbëru Ndar wala 6 moo la ëppal njëriñ waaye kolëre taxoon ma tëgg ko ñu dem Ndar te bañ si jógee ba tey kolëre googu la ma delloo àdduna gore rek moo am solo Lamine Samba nag day sama pap lépp lu ma nekk mu yëg ko man tamit su ma xasee jàppanteeg nit lépp lu may def duma la ko nëbb loolu moo tax tey suñu diggante ñëpp a ngi naan sama digganteeg moom ak wulli man duma ko nebu la lagaruma ci dara taala mooy sama promoteur benn promoteur mënu koo yàqal parce que yàqal gi mooy dagal liu jaan biyee mu tukki pour yàqal booy bi la nañ bay booy bi mu liggéey booy bi bari la wut mais daa barkeel la macha allah. waaw parce que dama dégg léegi comme li ma waxoon léegi promoteur bu ndaw non ma d'accord lànk naa loolu dama la ci jàppale dama lay dimbali foofu lànk naa parce que combat yi mu tëgg promoteur bu ndaw du ko tëgg ma gis sa diggante ak moom li mu lay seereel avant mu lay gis nga ñëw dëggal ko lan la parce que. combat man kii ngor laa ànd ak moom ngor te dama bëgg xale bu am jom di liggéey ku am jom di liggéey ma jàppale la kii dafa am jom di liggéey kenn waru koo yàqal li ñu def dama naqari waruma jox avance woo Liu Diane ne ko kaay jël sa avance Liu Diane ne ko teel ma ko mais Liu Diane bu xamul na du bëreem mën na koo teel wax ne ko jamaïcain wuute la wuti adversaire kenn teel ko mais dinaa bëre affaire yu yàqalaate yooyu mooy yan kenn mënu koo yàq dimanche na ñëpp ñëw stade lam ji dina fees dina neex nañu bay yàqalaate bi arène nationale bi la Franc Bébé Saloum rek doy na journée nga jël Koña 2 Wos jàmbaar
mbayang lum la tentatrice moo koy woy ma fas yéene ko cee décoré ndax sargal jigéen lañ wax mu nekk jigéen juy sonn ci làmb moom moo ngom doomu baabu ngom baayam def lu nekk ci làmb mu ne ma lépp lu sooma baay doon def dinaa waneel sama kër baay université lañ tala 8 mars laa koy wane dina indi sabar yoo xam ne nee na mosu ko indi ci làmb barki yonent yàlla Muhammad kon maa ngi woo amateuru làmb yëpp. kan mooy parrain bi. parrain bi waa commune de Mbambilor la Njañ Jóob lañ jël jox ko bés bi mu jël tasaare ko ay mbokkam tasaare ko ay militant jël ñu ne kan Assane Bey lañ tuddee junni kaani Sadam Franc Bébé Saloum ñu tuddee ko Ndumbe Jeen ndax loolu nag la réew mi yëpp di xaar Franc Bébé Saloum. woos jàmbaar koña de ma tuddee ko sama jigéen sama mag sama lépp may ba di doomu per ba ndax ma koy delloo njukkal ndax damaa dem seen kër yaat xataluñ ma yaatal ma mel ni man falaa dëkk falaa juddoo lépp ma am ko fa kon su may def bis bu mel ni sargal jigéen moom mu ne ci kër gi doon jigéen su ma ko jëlul si njaboot gi sargal ci kenn sama sargal dafa des. waaw loolu mooy coloré. ma jël Pape Sow mi nga xam ne tey wulli mi taxaw ak Lirou Diane moom laa ko tuddee woon ma defar drapeau defar bande annonce defar lépp lamb ji yàlla def li ci gën ma taxawalaat beneen combat muy fils de Sadio Tony Junior bu Kayar delloo ko ko. ndax da ngaa delloo buum ca booy bëgg. waaw ndax nit du ma taxaw ne la tuddee naa la drapeau nga yëgal ko say mbokk yëpp di ko waaj man affaire bi di yàqu may seetaan noonu wulli mi am na ci lu bëri mun na ma seet bu lamb ji passé lu bëri dinaa si yaatal. dem naa ba ne man Pape Sow mi mbër sax bu ma laajoon loo xam ne ni sax yoruma ko dinaa ko dem lijjanti ji jox ko pour mu bëree waaye lu ci bëri comme dañ dem jëm si journée bëri ak match lem mënuñu ànd bu journée passé dinañ leeral lu bëri leeral sénégalais yi lu bëri wax leen lu bëri wax leen làmb lu ci nekk wax leen yoon bi wax leen ci lu bëri daal ku bëgg lu lépp leer ku bëgg a xam lépp bàyyil ba journée bi passé. jërëjëf kooku mooy Jamaïcain di xale bu am jom ànd ak doomu ndeyam wulli tey ñu doon ko jël interview bii tey wulli taxaw nii yaakaar naa ni li Jamaïcain wax ci moom wulli seeral ko doy na sëkk tey nag bul sonn sa bopp réew mi nag boo ci nekkee da ngay amal njariñ réew mi kon Jamaïcain yàlla na yàlla guddal sa fan kontaan nañu.